kàddu yi mu génne si gémmiñoom yëpp poson la bu la mën a def pauvreté sa giiru dund yëpp yéen jeunes yi laay waxal. mbaa déglu woo leen vidéo bi jàpp ni pauvreté bi ngeen di dund façon bu bon bi ngeen di gérer seen xaalis di ko répéter encore et encore bés dina ñëw mu changer. liggéey bi ngay liggéey jamono ji noo ko gisee. bii ni ma ko gisee. xanaa muñ rek te sant yàlla. waa sëñ bi liggéey bi ngay liggéey noo ko gisee liggéey bi xanaa muñ rek te sant yàlla ci prix yéen jeunes yi laay waxal uti leen ay millions yéen ñëpp a mën a am ay millions bu fi kenn muñ pour lan oto bi ma bëgg a dawal dëgg-dëgg 700 000 euros lay jar 559. mbokki salaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar mbokk yi vidéo bi yaakaar naa ñoo ko gisandoo ku ñuy wax Tekki for Life moo ko def kooku nag nekk na koo xam ni ca dëgg-dëgg yàgg na maa gis ay vidéo am na ci yoo xam ne itam daan naa ko déglu mbokk yi waaye nag dafa am lu wolof di wax wolof nee na nit boo bëggee xam fu dayob xam-xamam toll dee ko déglu muy wax maanaam bu noppiwul rek da nga xam kii fan la dayob xam-xamam toll moo dal nag ki ñuy wax Tekki for Life tey jii ñu bëree bëri ñi nga xam danañ ko déglu dañoo am ci moom betteel man nag dugguleet ci dëgg-dëgg ma am ci moom betteel waaye nag tey jii daf cee raw mbokk yi vidéo bi nga xam ne def na ko ci vidéo bi nga xam ni Serigne Bassirou Gueye Al Badri def na ko ci jëmm joo xam ne daja woon na ak moom daal di waxtaan ak moom dégg nga kàddu yu am solo yi nga xam ne jibal na ko ba sénégalais yu bëree bëri rafetlu ko jàngaat ci àdduna moom nag gisee ko ni ko sénégalais gisee moom li mu jàpp moo di waa ji li mu wax danger la maanaam gënul ci askan wi ndax waa ji leen rek la wax mooy du yàkkamti wërsëgam ba indi benn aaya daal ni moom wërsëg wi ndànk-ndànk la def ba keroog yàlla di ko indi moom nag ñee na waa ji li mu wax teewu ko fenn te itam du yoon waaye nag li gën a doy waar te mu wax ko te man damaa jàpp ni ndax kii juddit la laaj la boo xam dama koy laaj ndax xaw ma kan la li tax mu wax loolu mooy nee na ma mënut a gëm waaj jamono ji mënut a lijjanti ay jafe-jafe addunaam ba tax muy buuju maan ba noppi nee na moom mokkal na kaamil bi wala bokk nee na mokkalul kaamil bi wala kon kaamil bi ñuy wax mooy kaamil bu mag bi nekkul kaamil bi bu mag bi maanaam comme mi ngi duti daal ci ni ñuy wax ci kaamil bi ne day faj ay aajo wala yeneen yu ko nuru moom ci dimension boobu la toll sama waa ji yow nag dama la bëgg a dimbale ci lu gàtt li ma la dimbalee mooy xoolal élève boo xam day jàng nasaraan comportement bi muy am ak niveau de vie bi muy toll ak dongab daara bi nga xam ne ma nga ci daara ji di jàng alxuraanu karim comparé ñoom ñaar ki jàng alxuraanu karim ci coono bu méttee métti lay nekk day tumuranke maanaam ci àdduna moo ne ki jàng nasaraan yi dañ koy sang ba mu set solal koy yére saag beeg lépp macha allah mu dem jàngi boo comparé ko fi da nga comprendre automatiquement ci alxuraan nga mokkal kaamil bi ak tey li nga jàng li nga jàppee tekk ci àdduna ni mu wutee gis nga Serigne Bassirou Gueye Al Badri mii ngay wax ma wax la maanaam yow fi ngay xalaate ak moom fa mu ne ma wax la niveau yemul pour yow miy conseiller nit ñi nga xalaat ni yow nit ñi ngay conseiller dafa mel dañ laa raw ci xel wala boog bokkoo leen jubluwaay moo tax à chaque fois nag vidéo bi moo ko digloo dafa mel ne sa xol dafa naqari sa xol dafa ñagas parce que da ngaa gis loo xam ni bokkutoon léegi sa jubluwaay wala bokkutoon sa bëgg-bëgg gis nga jëmm ji nii yàkkamti moom sama wërsëg damay def ndànk yaa ngi dégg wërsëgam maanaam wërsëg moo daagoo ba ñëw fekk ko fi mu nekk 3 millions et quelques ñu yëkkati ko jox ko ak yeneen yoo xam ne topp na ca waaye nag li gën a doy waar moo di contrat bi mu dikkee ngir mu dem liggéey da koo bañ li mu wax mooy dafa bëgg a des ci alxuraan ba Serigne Bassirou Gueye Al Badri di ko leen te ngir mu dem jàngale alxuraanu karim daara yow yaa ngi bàyyi xel ñaari niveau yi maanaam yow sa niveau ak niveau waa ji fi mu ne yow àdduna ngay bàyyi xel kooku moom alhamdulilah mi ngi dund ci àdduna te li muy dund doy na ko waaye nag yow mal xiyaam la gën a bàyyi xel sama waa ji dafa mel ni vidéo bi naqari na sa xol trop li tax ma naqari sa xol nag xam naa am bari doon lu xam ñort naa ko ci waaye man day wax dëgg yàlla abonné woon naa ci sa compte daan ko bàyyi xel muy YouTube bi waaye damaa dem ndànk daal désabonné sérieusement waaye bu doon man nga wax sax garaawul mais Serigne Bassirou Gueye Al Badri mi nga xam ne sénégalais yëpp dañ ko war a ñaanal ndax liggéey bu réy bi muy liggéey man ma bokk ñi nga xam ne wax dëgg yàlla mooy samay influenceur préféré man su kenn laa jàpp ne mooy influenceur fii ci réewum Sénégal muy Serigne Bassirou Gueye Al Badri képp sama waa ji Serigne Bassirou Gueye Al Badri dama ko wax xam-xam bu wér a wér mbaa xam nga leen soo yoroon tey yow soo yoroon 2 millions peut-être da ngay investir ci leneen Serigne Bassirou Gueye Al Badri waat naa ci yàlla ni mën naa yor 2 millions dugg ci marché bi léegi jox ko ay nit ci laaj alxuraan ñu tontu ba 2 millions yi jeex takk barki borom Touba xam naa bu baax nag li ma lay wax.